dama ni bismillah ku doon laajte faali ngoye ngi nii seen produit naturel xarañ 100% bio yegsi na jaaxle jeex na de produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante teg si dama ni la amul benn effet secondaire xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte xarañ benn jeeg mereetu fi jëkkëram kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy wooteel gaaw ci numéro yi 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ ñëpp ay xarañ. allo ngeen bàyyi jaabante bi ñu ñëw allo sama benn allo waaw Bamba may ma tuuti dama ne ngeen bàyyi jaabante bi si digg géew bi bàyyi leen jaabante bi waay allo dama ne bàyyi leen jaabante bi si digg géew bi bàyyi leen jaabante bi si digg géew bi voilà bàyyi leen jaabante bi si biir géew bi vraiment bu leen yàq xel mi waay xew ba leen dem yàqu ko bàyyi leen waay voilà bàyyi leen jaabante bi si biir géew bi yéen ñuy fotoxu def looloo bëgg yu mel ni bu nekk stade bi mais ku dugg vidéo ba ba dimanche nga def si laa bañ a foto bi sax dafa teel yem leen foofu de yem leen foofu. saa yoo yem leen foofu bu leen avancé yem leen foofu. non non noonu lay waxee kay. waaw jëlee leen. lii may ma tuuti ñu defar fii ba pare lii naay suwaay bu leen def nii yéen journaliste yi arrêté leen tuuti bu leen def nii waay lii naay suwaay bu leen yàq xew jàmbur bi Alima lo ñu wane ginnaaw ñu ko wax ya affaire do xol yowe nangul yaa xaw la nangul rek nangul garaawul
let's go. Hey, Asu.